liggéey bi ñu président dénk mooy carte yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal bala nga naam ne fa suñu parti am na fukki at ak ñeent boobu ba léegi ca ba ñu tàmbalee 2008 2009 ba léegi ñu jaayi carte jaayataguñu carte boobu ba léegi te ñiy fëgg ci bunt bi bari na Sénégalu 2000 il y a 14 ans ñaata la ñu woon ay millions sénégalais boobaak léegi yokku na ah nit nag lu mu def mu jikkoo dina ko tollanti 2008 2009 ba ñuy taxawal parti bi dañoo jaay carte am 400 000 cartes ba élection présidentielle ñëwee ñu doublé ko am 800 et quelques mille yóbbu góor gi deuxième tour yàlla jox ndam li président Macky Sall léegi ah bi ñu nattee fukki at ak ñeent après président woote le 7 octobre secrétariat exécutif national responsable yëpp ñoo nga fa woon mu ne nañu jaayaat 1,5 million cartes ñu am yaakaar ne li tubaab naan toute chose étant égale par ailleurs incha allah loolu mën nañoo jox ñetti millions yi cartes ñetti millions yi électeurs ay xob yoo xam ne ay sénégalais ñoo koy voteel suñu candidat buñ ca tolloo ci 2024. dañu ne 1,5 million cartes boobu nag la ñu toog ñu xool Sénégal 46 départements yi ak diaspora bi ku ci nekk par rapport ak sa nombre d'électeurs sa potentiel sa population ñaata carte lañu fa la war a jaay Dakar nekk tant Thiès nekk 84 000 cartes buñ ko jaayee ku nekk sa objectif biñ la fixé boo ko defee dinañ jaay lu mu gàtt 1,5 million. donc bu ko nekk jaayee li nga war a jaay bu ñu dajalee dinañ am 1,5 million mu jox ñu potentiel lu 3 millions d'électeurs nga xam ne incha allah buñ ca tolloo ah dañuy balaa midi ñu dégg biiw